bindal ñetti tabati yaddaa yu nu juutal ñett ngay bind yu nu juutal nga bind ñetti tabati yaddaa bu góor bu jigéen ak bu nguuni ngaana yépp dañ koy juutal. jamono gi ñu toll nii dafa garaaw foog ñu ngeen gànnaayu foog ngeen sangu nga def ko saafara boole ko ak sunguf soo xam ne sungufu poobar moom nga koy booleel ak juróom benn doomi kaani nga tëmbal ko ci nga tëmbal ko ci nga boole ko juróom benn xobi poftan sangoo ko ñetti fan. képp ku la masa liggéey ak koo mën a doon ku la masa liggéey ab loxoom dana néew te dana yor ab loxo waxuma la ku lay waaj a liggéey de wala mu dem di la liggéey boo ko sangoo ba noppi de képp ku masa tudd sa tur ci lu bon dina yore loxo te di nga ko yërëm wala mu yore tànk wala mu newi feebar dina feebar ba nga yërëm ko. alhamdulillah man nag musuma liggéey kenn ci lu bon maa ngi ciy sant yàlla. waaye nag sangat bii képp ku ko def boo koy sangoo doo laal sa bopp ndox ci baat bi ngay tàmbalee wàcc nag ñetti tabati yaddaa yi ni juutal ñetti tabati yaddaa bu góor bu jigéen bu nguni ngaana nga boole ko ñetti doomi kaani yoo ciy tëmbal sungufu poobar juróom benni fuuy paftan ci baat bi ngay tàmbalee di sangu wàcc muy jëm suuf. allahu akbar def ko xool def ko rek xool yàlla bari na sutura essayal xool ba xam rek. yow essayal rek boo essayé yàlla mën na laa dimbali fii yàlla rek fi nekk keneen nekku fi keneen kuñ la mën a wax ne la lenn na fi nekk ku dul suñu borom subhaanahu wa taala waxul lu am yàlla rek fi nekk. wallahi yàlla rek fi nekk yàlla rek la nu yaakaar lépp lu nu fi joxe rek dañ koy joxe fii sabilillahi képp ñëpp def ko ku ko def essayé rek gisal ci kàttanu yàlla te yàlla na yàlla jàpp ci dimbali leen ci dañ leen koy may rek.